Mbaye mi nga xam ne moom la yàlla dénk commune bi ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni am na ko ci bis bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko sant di ko gërëm di sant bu baax it kenn koo xam ni ci kanamu sëriñ bi di ko seedeel ñëpp muy sunu jëwriñ ji di maam Samba Ball lu tax ñu di ko sant mooy taxawaay bi nga xam ne am na ko at mu jot ci bis bi ban dooree bis bi ba suñ jonne yàlla tey at mu jot muy fàggu aw nag woo xam ni dina amul dayoo manal mbooloo mi lu bari jox ñu ko kon loolu ñu ngi koy seedeel sëriñ bi te at mu jot ñu seede ko te moom it du ne nanga at nagu sàngam laa leen di jëndal danaa dem leen xool ba ngeen bëgg ngeen waxaale ko bu ma jow bu ñëwee ma fay defalu ma leen sëriñ Tuubaa laay defal te loolu mel na ni dëgg la ci moom ndax yàlla seede na ko bi ñu joxee nag wi Mor Thiam bi jëli ko nag wi ku ko ci fayoon 900000 du ko jaay kon loolu doye la boo xam ni lu rëy la ci ñun te tey ñu koy gërëm di ñaan sëriñ bi ñaanal ko te li muy def ak li muy wut yàlla na ci am gërëmal sëriñ Tuubaa waaye li may wax saa su nekk rek sëñ bi moom loo ci def lu nekk li nga ci bëgg a koom kon sëñ Maam Samba ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal ndax xam ne bu fekkoon ne aw tur nga ci wut am nga ko ci waaye li ciy wut du looy muy gërëmal sëriñ Tuubaa yàlla na sëriñ Tuubaa gën a gàttandu bu baax a baax naka noonu ñu ngi sant bu baax président Gora Diène moom it ñu ngi koy jaajëfal ndax bi ñu demee ba xam ne màggaay bis bi toll na foo xam ni war na noo yokk jéego yi bi ñu defee délégation dem ci moom yàlla dafa dogal moom it mu wut aw nag jox ñu ko te loolu it pas-pas la boo xam ni bu rëy la keroog lañ booleeg Ibrahima Ndiaye sawru mi démb mu yëkkati 600000 jënd ko aw nag jox ñu ko ñu defal leen moom ci liggéeyam sëriñ bi waaye muy xam ne ni seere ni sëriñ Tuubaa rek moo tax mu def ko ba sànq la yónnee message daa waroon a fekk jotaay bi waaye yàlla dogal mu am ngànt diggante bi ngànt loo xam ne ndam na ko ba mënut a teewee jotaay bi mu yebal fi sóoru Njaay mais nga xam ni moo ko fi teewate ku ne xam na ko ak moom nee na mi ngi feddali ak taalibeem di feddali bisam di feddali kóoliteem di feddali ni Serigne Moussa du lenn lu dul sëriñam di yaakaaram di jëwrinam ci kër Serigne Touba ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey amel ko ci tund wi rawatina ci yoonu murit kon Serigne bi sëñ Gora Diène nee na mi ngi yeesal ak taalibeem di sàkku nga ñaanal ko te ñaanal mboolem daayira bi ndax jëf ji lu mu ci def ban di ko tudd waa daayira bi ñoo ko ci boole waaye ñoo ngi koy ñaanal lépp li muy yuutu ak li muy mébét yàlla na ko yàlla defal tawfeex ba yombalal ko defal ko jàppandal ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci turu jëwriñ Serigne Mor Thiam Ndiaye Ibrahima Ndiaye sóoru boo demee na nga jotal sëñ Gora Diène ne ko suñu xol sedd na ci moom Serigne bi xolam sedd na te ku seral xolal Serigne bi sa aajo faju di sant bu baax sëñ Babacar Ndiaye moom it ñoo ngi koy jaajëfal ndax at mu jot bis bi li nga xam ne mooy wàllu ceeb saa su nekk luñ ciy def rek moo koy doon jàpp def ko ren mu dolli ci boisson di dolli leen ko ci ndax liggéeyam Serigne Touba amul ko frontière kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di sant mboolem waa diaspora bi di leen jaajëfal ndax base bii ñoom dañoo créé daayira mañ ma wundooree ni ci diaspora bi base bi dem na ci valeur téeméeri ju ñuy topp waaye ñoom ñoo ko jaayante def lépp li ci war kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla yokk seeni xéewal foofee ñu nekk di sant waa daayira bi yëpp bàyyiwul kenn ci social yi nga xam ni sëñ Mor damay jot li ma gën a dolli cant yi ci monsieur le maire Maguette Mbaye lu nga xam ni taxawaayam ku nekk gis na ko ci bis bi di sant waa daayira bi ci social yi ni def ndax lépp loo xam ne mënuñu ko social yi moo tax ndax bari na loo xam ne ren yi ci liñ ci def ci social buñ ko doon lim ay millions la waaye loolu bokk na ci li nga xam ne taxoon na sëriñ bi wax feexee ban def daayira bi fédération di sant waa daayira waa kat maam Sidi Hadji Malick ñoom it jigéen nañ fi sànq sunu baay Alhaaji Mor Sour mu ngi nii ci jotaay bi ak sunu baay Daan Ndaw di sant Ousmane Sy ak waa daayira waa Seexu Canaba ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci xéewal yi fi indi ak sëñ Saliou Ndiaye mi nga xam ne mboolem ndox mi ñoo ko daan jaayante waaye di jaajëfal bu baax soxna yi ku ne mel ni sunu yaay Seynabou Thiam sunu ak Jibi Sarr ñu ngi leen di sant bu baax a baax Serigne Cheikh Mbaye moom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax Baye Cheikh Mbaye ci tawfeex ji nga xam ne mu koy amee ci bis bi waaye soxna yi nga xam ne ñoo war a yore liggéey bi ku ci mel ni sunu yaay soxna Khoudia Diop sunu yaay Seynabou Thiam ak mboolem ñu topp seen ginnaaw waaye tout tànk yi nga xam ne ñooy soxna yi nga xam ne ñoom leen toftal ci liggéey bi soxna Arab moom Serigne Saliou soxna Daba Saliou ak soxna Khady Saliou ak soxna Awa Mbaye Ndiaye mu yaa Seynabou Thiam ñu ngi leen di sant bu baax waa kuréel Ahlu Xidma ñoo ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp kenn ku nekk li nga jëfe ci bis bi sunu borom xam na ko Serigne Touba bi amul kumpal it xam na ko yàlla na Serigne Touba defal lu kawe seen jort waaye ñu ngi jaajëfalaat bu baax Serigne Mame Cheikh Ndiaye mi fi teewaaleel fi Serigne Cheikh Wade Ndiaye ak Serigne Abdou Karim ñu ngi leen di sant bu baax waaye di beral cant ak ngërëm Serigne Moutada Mbacke mii nga xam ni yàlla dogal na suñu wéttal la ni sëñ Moussa Mbacke doon na suñu wéttal ci Serigne bi
ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ñaan yàlla dolli ko tawfiix dolli koy gërëm ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim di sant waa ahlu xasida ak ñu ren daaray kaamil ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm kon bu ko defee mu mel ni ki yore rajo yi bu mënoon koo defar ba mu gën a tawfiix ci sëriñ bi dina baax lool ñu jox kàddu gi sëriñ Moussa Mbacke kon bu ko defee mu mën a defar rajo yi waaye di sant bu baax sëriñ Saliou Ndiaye soppee alxuraan ñu gën koo miin ci salle pose waaye man sëriñ Saliou soppee alxuraan laay wax ci délégation bi la bokk sunu Baye Modou Baal ak sëriñ Modou Mbaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di dalal sëñ Moustapha Ñing mi nga xam ne mi ngi door a agsi bàyyi ko ba Thiès moom it war a feeñal yéenam ci bis bi kon mbokk yi ñu teewlu sëriñ Moussa Mbacke bu baax a baax ànd ak yar ak i teggin na mel ni Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy jël kàddu na mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo teew ci suñu biir di wax ndax ku ne xam na tolluwaayam ak taxawaayam ci tund wi waaye ak wéttalam rakkam ji di Serigne Moutada Mbacke kon ñu maase teewlu bu baax Serigne Moussa Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci kàddu yi mu ñu bëgg a laabire ci bis bi kon Serigne bi bisimilah. noo ngi jéggulu bu baax. li naa mujj taxute yées ndax alxuraan mujj ci kaamil yi ci téere yi te moo ci gën yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo mujj ci yonente yi te moo ci gën Serigne Touba mujj ci Serigne te moo ci man ñoo ngi sant bu baax docteur Cheikh Dieye bii nga xam ni bis bi danaan fekk saa su nekk bu ñëw ànd ko ñun yàlla dogal tey ma amoon journée médicale Serigne Maodo te bokkoon invité ko ca te ku ne xam ne wàllam ci wàllu médecine ni mu ci taxawee waaye moom doonu lu taalibe Serigne Touba ci bis bi di ci ànd ak ñun saa su nekk ñu ngi koy jaajëfal bu baax loolu moo tax boobu ba léegi gisuñu ko ñoo ngi koy ñaanal moom it yàlla mottali ay yéeneem mottali ay mébétam ba li mu bëgg lépp suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb Serigne Touba moom mii sëñ Mor Thiam ñu wax ni yónnee na fi àddee ñu takk ñu bari yoo xam ne dañuy nan ko ko defal ci liggéeyam Serigne bi kon docteur ñu ngi lay sant bu baax kon mbokk yi ñu maase teewlu Serigne Moussa Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mountakha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه الغر الميامين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي mbokki jullit yi fi teew yépp mbokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare te di leen jéggulu te di leen jéggal ñaan suñu boroom mu yor njéggal mu boole njéggal ñun ñépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñi ngi nuyu baax imaamu dëkk bi ak boroom dëkk bi di Alaaji Asan Si ak sëñ Mor Xaddi Njaay ñoom ñaar ñooñu nag bu ñu leen nuyoo mel ne bàyyiwul kenn ci dëkk bi ñu ngi jaaral nuyoo bi ci Alaaji Sawru mi nga xam ne moo fi nekkal boroom dëkk bi di ko ñaan mu jot ñu nuyoo bi sëriñ Mor
ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa suñu boroom yokk aw fanam yokk ak wéram ba lim doon ci maam yi ak waajur yi ak i magam suñu boroom dolli ko woyafal ci kawam moo ko ñim ko àndal ñépp ci barkeb Sëñ Tuubaa imaamu Asan itam yoonam wi mu jógee di Makkatal Mukarram ñu ngi ñaan suñu boroom nangul ko dem gi ak dikk gi lépp suñu boroom def ko yiw bu yëmut fenn ñu ngi nuyu baax kilifa yi fi teew yépp ñu ci tuddee Sëriñ Murtada Mbàkke mi dana mën a yóbbaale mboolem ñi fi teew ñépp nuyu autorité yi fi teew ak yi amoon yéene teew te mënuñoo teew bu ñu tuddee monsieur le maire Maguette Mbaye di ko jaajëfal ci coono yi nga xam ne di ko wax ne yëg nañ jëf ji ñu ngi ñaan suñu borom nangul ko te mu gën koo man moom it bu ñu tuddee maam Samba Baal moom ci suñu délégation bi la bokk waaye mën nañ koo xoolee monsieur le maire itam kon ñu ngi koy ñaanal mu jot ñu monsieur le maire nuyoo bi ak cant yi ak ngërëm li nuyu baax docteur Cheikh Dieye ak El Hadj Babacar Ndiaye bi fi jóge ak El Hadj Gora Dieng ñoom ñett ñooñu ñoo wet seen yéene ci dëkk bi tund bi suñ borom xam na ko yàlla leen ko yombalal ba kenn ku nekk la mu bëgg suñ borom mën na ko sañ na ko yàlla na ko defal na mu ko bëggee barkeb Sëñ Tuubaa li nuyu baax Serigne Seck ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi suñ Mor Kàbbu tudd na leen kenn ku nekk ci ñoom itam xam naa la kon xam googu rek doy na sëkk kon ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax di feddale sama diggante ak ñoom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa waxoon naa leen ko seenu taxawaay ci sunu wet ngir jëmmi sëriñ bi xam na ko yëg na ko te xamul sëñ bi nag bu xasee am rek xam yépp dee dugg ci biir kon sëriñ Seck ak mbooloo mi xam nañ seen bopp ñu ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal yàlla ñoo xam lañ bëgg ci sëriñ bi ba di ko jëfal waaye ñu xam ne sëriñ bi itam am nag pay kenn ku nekk la nga koy jëfal waxtu la fayee nga rëcc lu tax jëfoon lépp loolu kon loolu yàlla nañ dugg ca biir ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm cant gi moom mu ko waxee woon ni ma leen ko waxee woon ci kër ga xëy na dañ koy tudd ci lam ñu rek waaye dëgg cant gi mu nga ci xol ba te suñ borom mu ñu gën a jege suñuy xol xam ne la ci biir kon ñu ngi leen bàyyi ak Sëñ Tuubaa mi tax ngeen a jëf kenn ku ne la yitteem di bëgg-bëggam suñ borom mën na ko xam na ko yàlla na ko defee leen na nga ko bëgg itam gën ci yow barkeb Sëñ Tuubaa ginnaaw loolu xam naa moom bis bii day bis bu tedd na kàddu yu barkeelu lay doon du mën a gudd ndax jamono ji xaw naa xat tuuti waaye bi bis bu mel nii bu ñëwee soññante suñ biir gën a xamaat lan mooy xasida ci baax kon kàddu yi soññante rek lay doon ba ñoo sori itam ñu ngi sant mboolem jàngkati xasida yi fi teew moo xam ay kuréel lañ moo xam ay jàng par benn lañu doon waaye ñoom ñëpp rek buñ tegee nuyoo bi ci loxo Sëriñ Moustapha ñu ngi mi dana mën a jottali nuyoo bi mboolem jàngkati xasida yi fi nekk wala yi fi nekkoon te jot gi xaw a néew bañ dellu Sëriñ Moustapha leen siyaare baax ñaan yàlla suñu borom barkeb xasida yi ngeen yëngu barkeb xasida wàcc seen kaw barkeb xasida wàcc seen kaw waaye wàccaale ba ci jawat jëpp
borom tayal leen seeni baat ba fu ngeen bëgg yóbbu liggéey bi ngeen yóbbu ko ba barkeb Sëriñ Tuubaa kon ni ma ko waxee rek kàddu soññante rek lay doon ñu gën a xamaat xasida ak darajaam ak dayoom ndax xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa diggante ak boroomam rëy na lool yaatu na lool kawe na lool itam diggante bi ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëy na lool yaatu na lool kawe na itam lool waaye yëpp mi ngi ko amee ci liggéeyam bu sell bi mu liggéeyal boromam te liggéey bi nag weesuwut xasida yi moom xasida la def ab liggéeyam digganteem ak boromam te mat ko sëkk itam nag nga xam ne Sëñ Tuubaa bañ na ko ba ne karaamaam sax mooy xasida yi julli gi mu julli woon ci géej gi li muy yéeme li muy doon karaama moom defu karaama kiimaan yi xam ci moom itam lu mu rëy moom defu doon kiimaan waaye xasida yi mu doon liggéeyal la yonent bi moom loolu day def karaamam moo tax mu ne karaamati xatt yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu moo lil karami nee na sama karaama dëgg mooy sama mbind te loolu ku xam waxuma la baatin bi waaye zaaxir si képp boo ko settantalee da nga xam ne Sëñ Tuubaa karaama dëgg mooy xasida ndax dund gi mu dund ni mu gàttee ci waxin waaye lim ci jëf loolu tawfeex suñu borom rek la mën a doon mu jëfee ko noonu waaye xaju ci lim def ci xasida yi xaju ci ndax ñun liñ xam képp ci kaw doomu aadama moo kese mënu ko rawat nag li nga xam ne kenn xamu ko moom daf koo def ba noppi suural ko bopp dencal ko kenn xamu ko diggante ma borom rek la ndax loolu moo ko wax am na loo xam ne xasida yi ay xaaj la am na loo xam ne diggante moom boromam rekk la ñoom ñaar képp ñoo ko sañ a xam am na loo xam ne diggante moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ñoo ko sañ a xam keneen araam na ci keneen mu xam ko ndax day loo xam ne weesu na xelu doomu aadama xam nga xel dafa am fa mu yem xelu doomu aadama daa am fa ko suñu borom jamale fa mu yem nag boo jéggee loolu rek boo amul tawféex ak weddi mën na la saa fekk weddi nag boo weddee loo xam ne diggante mag boroomam la alku mën na la saa fekk moo tax am na loo xam ne mu nëbb ko diggante mag boroomam rek ñoo ko moo tax mu ne zafaftu lillahi abkaaran muxalladatan wala yaraha siwa xayril wara abada nee na tagg naa xeeti taggin yoo xam ne Sëñ Tuubaa li tax mu yéeme abkaar bu ñu koy wax ci arab al bikri mooy lu kenn musta jëfandikoo ci àdduna moom rekk moo ko ma si jëfandikoo neen ci xeet yi ma tagg yéen sallallahu alayhi wasallam liggéey li ko suñ boroom la ma ca def ci man la tàmbalee ci man lay yem loolu moo gën a yéeme bu dee ci wàllu tawhid nam wéetale boromam moom rek moom moo ko mas a def te moom ci moom rek la yem itam tagg yéen yu mu taggee yéen sallallahu alayhi wasallam moom rek moo ko mas a def ci moom rek la yem moo tax am na loo xam ne xajut ci xel moom doomu aadama nga xam ne dañ ko limité ni ma ko waxee woon sànq moo tax mu bindal boppam ne naajaytu llaha tabaraka wa taala fi tilka sinin
bi makaatiba lam yajuz wala yajuzu ibraazuha li kawniha asraaran ilaahiya wala yazaalu ladayhi taala wa ladaa man qiila fiihi ijaazuha moo bindal lii moo ko bindal boppam doo wax kenn waxi Sëñ Tuubaa la moo ne ba ma nekkee ci géej gi dayaale nag suñ borom dayaale yoo xam ne ci ay mbind dëgganut te du dagan mukk doomu aadama di ci teg bëtam ñu ne ko ndax lan mu ne ndax asrar ilaahiya sama diggante ak sama borom la loolu ay secret la yoo xam ne maag sama borom rek ñoo ko sañ a xam kon loolu bu ko génnee woon xëy na mën naa la lor ñu bari wala ñu bari loroo ca ndax day am loo xam ne bu amee boo ko xamut amoo tawfeex mën nga ko weddi te boo ko weddee alku te yéenwul kenn moom alku na Sëñ Tuubaa yërmaande kese la xéewalu kese la comme xéewal la te yërmaande bëggul kenn alku bëggul kenn am ab safaan moo tax baaba wuldu Cheikh Sidiya naaru gànnaar wali yu kaamil la woon ba muy tagg Sëñ Tuubaa daf ne ash-shaykhu ni'matun awlaaha haadihi al-xalaa'iqa kullaha mawlaaha Cheikh Sidiya dafa boo xam ne Sëñ Tuubaa xéewal la boo xam ne suñ boroom moo ko wàccee ci kaw suuf ngir mu doon xéewalu ñépp mbindeef yépp comme moom na xéewal ci mbindeef yépp la yéenewul kenn ab safaan moo am na loo xam ne du ko sañ a génnee ndax bu ko sañee génn bu ko génnee rek nit mën na caa alko te yéenewul kenn alko kon ñu xam ne xasida lii ñu mën a sañ a gis ñun foofu loolu mooy suñ foofu la suñ kattan toll foofu lañ mën a gisee foofu lañ mën a yem comme foofu lañ mën a yem te mooy suñu xéewal nañ ko gën a xam bu baax nañ gën a xam li ñu am mooy xasida loo xam ne xam ngeen ne dafa am ñaari tàggatu yonent yoo xam ne ku ñuy wax Hassan ibnu Thabit ak Kaabu ibnu Zuhayr ñoom ñaar ci tagg yonent sallallahu alayhi wasallam xamuñu ku leen féete kaw ci loolu waaye Sëñ Tuubaa ci farloom ci bëgg yàllaam ci bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam nee na dem naa ba donnu leen ñoom ñaar ci tagg yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne mallaktani wa quttali ihsaana warisu fi madxi nabii xasaana Hassan ibnu Thabit ñi xam taarix islaam xam nañ ne kenn ku ko man ci tagg yonent sallam amut ku ko bëgg gën a bëgg yonent sallam bariwut waaye Sëñ Tuubaa nee na dem na ba donn ko ci loolu moo Kaabu ibnu Zuhayr xam nga doon nit ki mën nga koo donn te doo tolloog moom daraja nit ki mën nga ko donn te doo tolloog moom daraja waaye ne dem naa ba tolloog ñoom daraja doon naa leen dem naa ba tolloog ñoom aslamtu wajhi ilayka al yawma dha xidamin liman gadawtu lahu ka'ban wa xassaana doon na leen waaye dem na ba tolloog ñoom far yemu ca de doon na leen dem na ba tolloog ñoom waaye ne dem na sax nag ba roppi leen
te ñoom ñaar ku leen xam Kaab ibnu Zuhayr taxaw ne di way Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ba Yonent bi summi mbub mi mu yoroon solal ko kon koo xam ne ku am dara ci Yonent sallam xaw ma kan waaye mu am na ko ku tal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga koy tagg ba mu summi mantu bi mu soloon jox la ko loolu fa les mën a yem te Sëñ Tuubaa ne dem naa ba roppi leen ñoom ñaar ñooñu ci tagg Yonent sallallahu in ilayya rabbi saraba lisaana wa fuqtu fi madhi nabi xasana kon ñett la dem doon na leen dem na ba tolloog ñoom dem na ba raw leen kooku mooy Sëñ Tuubaa ci diggante bi ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dayub xasida war nañoo xam ne Seydina Jibril nga xam ne malaayika yi moo ci gën ndax mooy bëkk néegu yàlla lu ko yaral jóg bay jàppale kenn ngir loolee mën a sotti la muy def mën a sotti loolu xam nga du rëy rëy la te Sëñ Tuubaa nee na xasida bi ma koy liggéey Seydina Jibril moo ma doon jàppale ci baat yi te ku xam Seydina Jibril fi mu toll ci digganteem ak boromam am mel ni mbindeef muy seqal benn liggéey rek nga xam ne liggéey ba du liggéey bu caaxaan moo tax mu ne waajahani ta'yidu dhil hayzumi fi shi'ri wan nadmi ma'a luzumi baadara lii ta'yidu dhil hayzumi azman ixdaami bil luzumi waajahani ta'yidu dhil hayzumi waqta jihaadi qabla bil luzumi loolu mooy Seydina Jibril ci boppam bi may bind moo ma doon dimbali ci mbind bi kon kooku moom xasida war nañoo xam dëgg lan la war nañoo dollee xam darajaam war nañoo dolli worma ci moom xasida jàng ko mooy jàng alxuraan jataay bu ñu jàngi xasida moo jataay bu ñu jàngi alxuraan ñoo yem loolu Sëñ Tuubaa ko wax def na ñetti jataay ñoo yem fa suñ borom mooy jataay bu ñuy jàngi alxuraan ak jataay bu ñu jàngi xasida ak jataay bu ñuy waxtaani sama mbir nee na ñetti jataay ñoo yem ci suñ borom te ne jataay bu mu ci woon doon ñetti jataay yooyu dinaa ko fekke yonent bi dana ko fekke ma fekke ko kon jataay bu suñ borom nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk fa Sëñ Tuubaa nekk fa boo fa nekkee war ngaa xam na nga fay nekkee war ngaa xam dayo jataay bi nga nekk itam kon nañ góorgóorlu bu baax ci gën a xamaat xasida bu baax wax naa ni jàng ku ma jàng alxuraan kitaabati zikrun wa shukrun wa sadat allaahi arshada loolu Sëñ Tuubaa wax te xam ngeen ne tudd yàlla lu waay di wax rek tudd yàlla ci gën a màgg tudd yàlla lu waay wax rek tudd yàlla ci gën a màgg te nee na booy jàng xasida yaa ngi tudd yàlla ndax kitaabati zikrun wa shukrun booy jàng xasida yaa ngi tudd yàlla yaa ngi sant yàlla ndax noonu la ko Sëñ Tuubaa liggéey te tudd yàlla dafa bokk ci li dundal xolub ab jullit nit ki bu xiifee waaye soxla ak lekk yaram bi jël lam ci soxla
dund loolu itam xol noonu la mel ci misaal moom xol dafa war a dund dafa am lu koy dundal la koy dundal nag bu amul rek day daal di faatu nit ki mën nay doon nii ci kaw suuf te fekk faatu na bu yàgg amatul benn njëriñ loolu ñi am yenn kii ci suñu borom ñooy xam loolu te xol boobu ngir mu dund nag dafa am lu koy dundal te mooy tudd yàlla te booy tudd yàlla di ko wax na nga ko mane waaye booy jàng xasida itam yaa ngi tudd yàlla ca gën ngaa koy ay tudd ndax booy tudd yàlla di ko jaar ci xasida loolu mooy lan maanaa baat yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon jëfandikoo muy tàbbi ci xolam mu koy bind ñu koy mën a jàng loolu loolu la fi kaw ndax waj'al kitaabati ilallaahi ahab min xat xayri wali man yuhab foofu ñaan la daf ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama xasida yi mu gënal la gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye dem ne ba ne xad jaal ilaahu xad jaal ilaahu ñu jàng arab xam nañ xad li muy doon bu diggee ci baat lan lañu def foofa dafa ñaan dem ba si yàgg mu ne suñu borom sax far na ma may la ma ko doon ñaan sa mbind mi loolu alxuraan loo xas xadiis moo la gën suñu borom lii ko gënal kon war nañoo xam loolu baax gën koo bàyyi xel baax gën koo dolli waroom baax xasida lu mënul diggante nit ki ak boroomam amut mi ngi aju seet ni ngi koy jëfandikoo xam bu ñu nee ñam sangam neex na baax na ci yaram day fekk nga lekk ko na nga ko war a lekk te lekk ca lu yam waaye lekk lu mu neex aw ñam lu mu neex neex lu mu baax a baax lu mu am vitamine te ba ngay lekk raxasoo microbe yaa ngi sa loxo booy noppi boo tuñ ñu bu lëptal ak lu ñam moo baax a baax loo xam nag boo koy lekk te raxasuwoo microbe yi nekk sa loxo boo wuttuwut lu ñam boo baax a baax boo noppi yóbbu la waaye loo raxas say loxo lu mu set te ba nga cee lekk nga lekk ci lu ëpp itam boo yaxee hôpital dana ci xaw yoon ni ko noonu xasir itam noonu la mel boo koy jëfandikoo te meloo na nga war a mel boo ko yëgee boo ko yëgul lépp génn na taxaw fee di la seetaan moom boo koy jëfandikoo itam te xamoo ni nga koy jëfandikoo boo wutul doroy nga mën a caa am moo tax lim bu bare bi sax daanaka baax na lool waaye nit ki war naa jël ab dog boo xam ne waxtu na bés bi sax daan lii laay jàng ci xasida loo xat nga ne lii moom sama dog la lu mu xat dinaa ko jàng ndax mën na si la jàng lépp loolu xel xalaatu ko mënut a nekk kon la ci gën rek mooy saxal dara donte génn xasida nga saxal ko bisu set muy sab dog sa diggante ak sa borom moo gën fuuf ngay jàng nii rek dem te xamoo am lim maanaam xamoo fa nga koy yem ndax mbir lu baax rek am na foo ci war a yem boo ko jéggee rek mën na laa rek doo ko yëg kon loolu sama dafay bata bàyyi xel bu baax kon ñu góorgóorlu war ci baax xam naa bëggoon mu ko gën a yaatu lool waaye jamono ju xat ji rek moo tax ni ñu ko bëggee woon duñ ko mën a noonu waaye li ci am solo rek ñu gën a xam ne sëñ Touba mooy lépp suñ lépp tey ak ëllëg nañ ci góorgóorlu baax di gën a fonk suñ diine gën a fonk suñu taalibe lu ma ta fàggu rek diggante ak sëñ taalibeem sëñ Touba fàggal nañu ko
kon la ci am solo rek mooy ñu xam loolu xam gi nag dara jiituwu ci ñu gën a góorlu sunu jaamu yàlla gën a góorgóorlu sunu taalibe bi gën ko sàmm ndax lu ak taalibe bi rek ku lu ko ëppale jërul ñee ak taalibe bi rek la nit mën la ëppale nga di ko ñee ndax moo ëpp solo tey ak ëllëg kon nañ ko góorgóorlu baax ñu ngi ñaan suñu borom ci barkeb Sëñ Tuubaa mu defal ñu ci ndimbalam ba na Sëñ Tuubaa bëgg ñu mel noonee ci ak taalibe ñu mel noonee bañ koo romb bañ ko jéggi bañ ko weesu bañ koo yées itam nag na mu bëgg ab taalibe mel noonu rek yan ñu yàlla dimbali ba mel noonee kon ñu ngi sant bu baax ñor bu ñu sañoon mu gën a yaatu gën a am njariñ waaye xat-xat yi rek moo tax waaye ñu ngi sant ñëpp suñ mooy ñu ngi leen sant bu baax sant mboolem kuréel gi fédération bi nii rek laa ko bëggee woon ndax mbooloo mooy lépp te mbooloo lu mu gën a dajaloo gën a noppal sëriñ bi ay wax ne sàmm bi lu jur gi gën a dajaloo gën koo noppal sàmm bi nekk ci àll ba lu ak juróom gën a dajaloo ci genn ker rek gën koo noppal kon taalibe yi nu ñu gën a dajaloo gën a bëggante gën a soppante gën a jàppante gën a booloo gën a noppal sëriñ bi kon na ngeen ci gën a góorgóorlu lu baax ñu ngi leen sant baax ci taxawaay bi ndax bis bi li ci ne ci ay xéewal ak i njariñ li ñu wax ne moo lañ fi jàng ci ay xasida ak tudd yàlla ak alxuraan ak istixfaar loolu xajul ci tund wi dama jël la biir not waaye xajul ci tund wi xajul sax Sénégal waaw ndax Sëñ Tuubaa moo ne sama benn xaraf moo jëfi yonent yi ñoo yam benn xaraf te loolu yow mën naa dégg lool yow mën naa misaal lool yonent yi li ñuy bari kenn ku nekk la nekkoon sa mission mooy nit ñi gindi ku baax jub faat dem àjjana secret boobu la Sëñ Tuubaa jël def ko ci xasida yi moo tax mun wajal kulli ka kulli mursalin wajal xuruuf yi ke fi aali rusuli mooy loolu sama benn xaraf bu nekk taxaw na taxawaayu yonente yi kon dañ sant yàlla rek te gën a góorgóorlu dañ sant yàlla te gën a góorgóorlu xam ne lu baax lépp nga ci biir xasida yi lu baax lépp nga ci biir ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne àdduna dafa ma doon dàq di ma dàq ba am lu ma taxawal ma taxaw àdduna ñëw wër ma Sëñ Tuubaa ne ci digg ba moo tax xéewal yi ngay gis suñ classe gi yépp na ci boo defu ndànk rek mën na laa wor ndax day mel ne xéewal yi boo càggee day mel ne àgg Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa àgg ko ci àdduna ko wër àgg ko ci sëriñ bi yaa ngi ci biir yaa ngi miir bi nga xam ne mooy àdduna wër sëriñ bi yow ci xéewal yooyu rek nga rek di xéewlu jàpp ne yaa ngi sëriñ bi fekk àggoo sëriñ bi te sëñ bi nee na faw nga jéggi àdduna moomu doo nga ñëw ci man kon ñun ñëpp bàyyiwuma kenn ñun ñëpp foo nañu bàyyi xel loolu jàpp nga xew li bari na yaa ngi ciy dund yaa ngi ci def la la neex barke bi bari nga jàpp ne yaa ngi ci sëñ ba te fekk sore ngeen lool ndax sëñ bi ak àdduna comme yàlla ak yàlla taxu ko woon a jóg sëñ Tuubaa taxu àdduna taxu ko jóg lam ca am lam ca kii ku su néew day mel ne suñu borom koy forcer rek jox ko
waaye taxu koo jóg kon boo ci yëngu war ngaa xàmmee ñaar yooyu àgg ci sëriñ bi ak yem ci miiru àdduna boobee di ci xéwal te àggoo sëriñ ndax loolu barkeb xasida moo toll noonu boo ci yëngu mën na laa feeñoo noonu kon ñu gën a bàyyiwaat xel lu baax a baax a baax a baax yàlla ñu suñu borom defal ndimbalam ak tawfeexam ni ma ko waxee rek bis bi lu ne xaj na ci lu ne xaj na ci lu baax lu ne xaj na ci ndax barke xasida moo toll noonu lépp gaa yi yàlla yi daan wut seen diggante ak seen boroom ba mu doon jëlee tawfeex ay seen diggante ak seen boroom ñu daw wuti loolee ngir am seen boroom sëñ Tuubaa nee na moom loolee gaa yi wuti di ko wuti loolee moo ñëw man fekk si mbir xasida yi farra li nasmi wa li nathri kullu ma farra ilayhi ulama wala awliya nee na gaa yi yàlla yi lañ daw wut ci ñoom lañ daw wuti ngir am ko seen diggante seen borom loolee moo daw wuti sama xasida yi man kon boo ci nekkee te sellal ko xamal ne lu baax lu ne mën ko ci am yiw wu ne mën ko ci am tawfeex ju ne mën ko ci am waaye xamal rek ni nga koy wutee xamal ni nga koy sàkkoo xamal li nga ki nga ko seqal kan la boo ko xamee rek loolu mën na laa yomb kon yal nañu yàlla defal ndimbalam ak tawfeex xam barkeb sëñ Tuubaa mooy ñu ngi leen sant bu baax ñu ma ko waxee rek bu ñu la si tuddee rek mën nañu tudd mbooloo mépp waaw ñu ngi ñaan suñu borom defal leen tawfeex ci bis bi lépp lu ñu fi jàng rek suñu borom sotti ko ci yéen sotti ko ci tund wi sotti ko ci dëkk bi sotti ko ci réew mépp ndax xaj na ndax mën na ko xasida mën na loolu waaw ngeen jàng ko taxawee ba fu ngeen ko bëgg a yóbbu rek ci barkeb Sëñ Tuubaa ngeen yóbbu ko fa suñ diggante ak yéen nag la ma leen waxoon rek sëriñ bee ñu boole du yéen du man yàlla suñu borom la ci tawfeex Sëñ Tuubaa kon loolu maa ngi koy gën a sàmm bu baax di ko gën a fedd bi ñaan suñu borom gën ñu koo sàmmal gën ñu koo dëgëral dara weesu ci nag sëriñ bi Sëñ Tuubaa rek la du dara du leen fi la yem fa la tàmbalee fa la yem ni ñuy xoole ngeen ñu xoole ci ñun Sëñ Tuubaa noonu la ñu xoole yéen ci Sëñ Tuubaa ndax ñun Sëñ Tuubaa rek lañ am Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar kon kun xam ne yaa ngi yéen ci sëriñ bi rek waxuma la ni ñu def si bopp waaye yaa ñu gën a suñ bopp ndax loolu mooy ngor ci ñun kenn ku nekk bu ñuy tudd Sëñ Tuubaa di la tudd lay ngor ci yow mooy koo gis mu bëgg Sëñ Tuubaa rek na la gën a sa bopp waaw ndax loolu mooy luñ mën a delloo lu as néew suñ luñ mën a delloo Sëñ Tuubaa njukkal suñ diggante ak moom kon na ngeen xam ne foofu rek la ngeen a xoole kon yàlla defal dim ak tawfeex te sàmm leen biir ak bitti barkeb Sëñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp nag mboolem nu waaye jàpp ci bis bi rek ak noo ci jàppee ci jëf ci yéen ju sell ci xalaat ñëw sax di joxe ndox noo ci mën a jàppe rek ñu ngi lay sant baax suñu cant bopp ndax jàpp naa ne bis bi lu ñu ci def rek mën nañ ko defal lu ci waay def rek na nga xam ne mën nga ko defal ma sañoon maay summiku ànd ak yéen liggéey bi la ca war lépp ma def ko damaa jël leen daraja liggéey yépp sax waaye seen mbokkum taalibe képp muy man mii lu xew rek maa ci war a jiitu maa ci war a mujj ndax loolu ab taalibe Sëñ Tuubaa rek laa duma dara ab taalibe Sëñ Tuubaa dong laa comme yéen kon lu ngeen yëngu rek war naa caa ànd ak yéen ci biir ak ci bitti ak nu ngeen ko bëggee ndax nag bu caaxaan jeexee dëgg des ñun ñëpp i taalibe Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa doo ngi sëriñ bi koo fi tudd comme man di doon Sëñ Tuubaa tax nga tudd
kon nag lu ñu defal sëñ Tuubaa rek kenn waruñu caa jiitu kenn waruñu caa mujj yéen a jooju lu ñu am ngir ànd ak yéen ngeen xam ko bu baax kon nag yàlla na suñu borom dimbali boo fu ñu bëgg yóbbu liggéey bi rek ñu yóbbu ko fa sëñ borom suñu borom nangul ñu jaamu yàlla yi waaye nangul ñu jëf di ñu ko jëfal ngir moom ci wàtteef sëñ Tuubaa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di mbokk di sant bu baax waa kër Alaaji Maali yi fi ñëwoon naa bu ñu ci tuddee sëñ Ndaam Ndaw sëñ Mor Surumee rek dañ mën na yóbbaale ñi fi teewoon te jot gi may leen ku ñu dellu kon ñu ngi leen sant bu baax xam na nii rekk la kenn wuute nangu kenn di la gën a bëgg lu baax te Sëñ Tuubaa xéwalum ñëpp la ñëpp ko bokk ku amum xel rek war a nangu kenn di la jëpp ndax lim yor moom mbirum yàlla la ku ci jëf rek yaa ko moom koo xam nga sa doomi bopp sa rakki bopp sa jarbaatu bopp woo nga leen ñu ñëw ñu nga ne leen lii ma yor kat doon doom taxul nga am ci doon ab jarbaat taxul nga am ci doon rakk taxul nga am ci booba sëñ Fall la bëgg a wax ak sëñ Modou Moustapha ba mu waxee loolu ne doom taxul nga jot ci ñoom ñaar ñu xam seen bopp ne lii ma yor rakk taxul nga jot ci sëñ ma sàmba boobu ma nga fa moom it ma xam boppam ne lii ma yor jarbaat doon jarbaat ci man taxul nga jot ci sëñ moo roq yi bu si xam ne boppam moom it daal di xam boppam sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fall ñoom boobu lañ daal di jébbalu ñoom jaay seen njureel jënd ko tali kon ku mën da jox sa doomi bopp li nga yoroon keneen mënut a wax kon tijaan ak murid ñëpp ci yam ne kenn ko xam ne sëñ Tuubaa li mu yor daf koy jaay ku jënd yaa ko moom assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Moussa Mbacke na ñëpp wax sëriñ Moussa Mbacke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. sëriñ Moussa Mbacke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. kon ñun ñëpp bég nañ te xam nañ ni taxawaay bii lu rëy la ci jëmm ji te lii muy wax moom lay dund ak ñun ni ko sëñ Maam Mor waxee rek dama bëgg ñu fi teew ñëpp ku bég koo xam ne mbégum sëñ Tuubaa sa mbég la mbégum sëñ Moussa Mbacke mi sa mbég la nan dajale addi sëriñ Tuubaa suñ aajo faju te kenn ku nekk la nga ca gën a bëgg na ko ci fas na góor yàlla yi làmb soxna yeet nan làmb indi ko dajale àddiyee Serigne Touba ndax sëñ Moussa mi waxuñu waa Noto waaye tudd wi kenn mënu koo fay te damay wax ni lii muy jëf ci ñun ku dul Serigne Touba boo ko fayee jeexal lii sëñ Moussa di jëf ci ñun ku dul Serigne Touba boo ko fayee jeexal kon ndokk moom ba mu xamee ni moom sëñ bi rek mooy jariñe kon na ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi te wér sëñ Muntaxa dimbali nañu kon nan ko xam te xam ni bis bii sëñ Maam Mor may wax rek ni at mu jot ba ren jii addiya ju takku lay jël jox ko waa daayira bi xam ni lii muy wax nii ñun ñoo ko war a ànd ak moom addiya ju takku la jël jox ko ci waa daayira bi kon li ci nit ñi bëgg rek moom la ci bëgg na ñëpp ñaanal sëñ Moussa ndax ñun damay wax ni ñun gëmewuñ ko ndax ni mag Moustapha nettali fii yàlla na ko yàlla dolli ngërëm muy sunu baay ay dara jaay nga xam ni taxawaay bi am solo la amoon digganteem ak sëriñ bi nii Jibi Njaay mel ci moom mu ni sëñ Mountakha bi am nañ koo xam ne mos naa ñëw ni ko damaa bëgg sëñ Moussa fii teg ñun mu ne waa Noto laa ko dencal kon loolu ko sëñ Touba sëñ Mountakha bàyyi woon xel waa Noto ñun gis nañ ko kon sëriñ bi Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñoo ngi ñaan suñu borom mu yore gudd fan yàlla na defal gudd fan ak wér yàlla buñ gis ci yow yàlla boo gis ci yow mukk yàlla boo gis ci ñun mukk lu la naqari ci mboolem taalibe sëriñ Touba mboolem jullit ñi ci dëkk bi képp koo xam ni jariñu nga ci moom rek xam nga ni moom ku jariñu ci moom rek ku ñàkk a jariñu sëñ Moussa rek sa jëfawaay du jikkoom loolu laa bëgg a wax kon ñun nan commencé sant am ngërëm te di ko ñaanal mu yàgg fi yàgg ci ginnaaw way jërëmu tedd wii ci
ci barkal Cheikhuna Ahmadul Khadim nootoo gépp sant nan la tund wépp sant nan la Sénégal gépp sant nan la te man gëm naa ni am ngërëmal sëñ Tuubaa la ci laa sàkka nag loolu moom lu gëm la ndax ci sëñ bi rek ko koy fekk yëngoom ngeeg daram gi lépp sëriñ bi la sëñ Moussa lu dul farata xamu ko lu dul sëriñ Tuubaa kese xamu ko kon ñu ngi koy sant bu baax di sant mboolem ñu fi teew ak ànd ak moom liggéey bi di ñaan sunu borom gën ko fay yàggal gën koo taxawu gën ñu yàgg ci ginnaawam ndax nii ñu koy accompagner loo xam ne sëñ Moussa sumb na ko soob ko ci kër sëriñ Tuubaa su gestoo ñii rek lay gis kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal ñëpp kenn ku ne ni nga jëfe ci bis bi yàlla na sëriñ Tuubaa defal ngërëmam ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim kon ñu ko defee sëñ Cheikh nga ñëw wéyal liggéey bi sëñ Mor waaw jox sëñ Moustapha ñi nga ñu wéyal liggéey bi insha allahu rabbi jërë ngeen jëf sëñ Jili xam naa sëñ Moustapha sëñ Jili Dramé mel na ni si ngoon ba tey mu ngi fi te yow dañoo bëgg bu sëñ Jili daane rek nga mën a yeggal def si liggéey bi insha allah kon sëñ Jili Dramé bismillah sëñ Moustapha yow gars yi dañ laa téye dañoo bëgg nga yeggal liggéey bi insha allah sëñ Jili Dramé si ngoon ba léegi mu ngi fi sant nan bu baax nag ñu ngi gërëm ñëpp di soññaat gaa yi ñu yeewu ñii nelaw nañ yeewu ñëpp dugg ci baas bi te defaraat toogaay ñu may sëriñ bi génn bu ne ñu may sëriñ bi génn te dugg ci baas bi jàng yi des na insha allah kon ñu taxaw ci bunt bi nan defar bunt bi sëriñ bi génn bu noppee ñu dugg ci baas bi gaa yi taxaw nii ci ginnaaw barrière yi na ñëpp dugg ci biir ngir jëm Sëriñ Tuubaa ku mën a dugg ci baas bi rek dugg ci baas bi soxna yi tamit ñu nekk ci biti ku mën a dugg ci biir rek kon soxna yi bu kenn dem ngir jëme Sëriñ Tuubaa ñu ñëpp xaar jotaay bi insha allah ku xaar jotaay bi rek yàlla nga am gërëma sëriñ Moudou Moustapha daa wax ne ñëw ma